waaw ok dinaa téegal ah du ma saaga sax damaa woor dina la noppal du ma saaga damaa woor mais dinaa ñàpp ko du ma sax saaga bu dul woon li ma woor bu ma saagaa ndey fii askan ndey am yëpp laay saaga. léegi nag c'est quoi va faire. damay seeti sama jabar yi nekk foofu ak sama doom mi moom laay defal waaw léegi garaawul ajo. Kaw ajo dëgg yàlla. ajo sama xol sedd na ci yow ndax yow ku baax ajo amoo kenn problème. waa dolli lii ci paas bi bokk. déedéet. cagas bul def loolu. waaw tey rek. yàlla baax na yow sa dem bi daa bett xamoo foo toll. Ndaya. moom de mi ngi wax ko mu dindi koyam bi mu ngi si. lii lay ne di nelaw di doxal. neex dem na ajo. ñu ngi nelaw fii lii lay. Kaw. yal na ma yàlla musal maa ngi xëy si jàmm xëy si salaam yal na ma yàlla musal ci nit yu aay yi yal na ma yàlla musal si gémmiñ yu aay yi yal na ma yàlla musal si borom gémmiñu tooke yi yal na ma yàlla musal si jigéen bu xees yal na ma yàlla musal si bët yu aay yi maa ngi xëy tàggu naa yàlla tàggu naa yonent bi dénk naa sama bopp yàlla dénk naa sama bopp yonent bi yal na mu yàlla musal si lépp luy tëj wërsëg lépp luy bloqué wërsëg yal na ma si yàlla musal yal na ma yàlla musal si dëkkandoo yu bon yal na ma si yàlla musal dëkkandoo yu forox yoo xam ne duñu sangu dénk naa sama bopp yàlla ak yonent bi ak Fatimatu bintu yaa Rasulullaay ak sama liggéeyu ndey sama liggéeyu baay sama barke ndey dénk naa leen ko dénk naa sama bopp yàlla lu bon ci penku dakkal ma ko lu bon ci soowu dakkal ma ko lu bon ci sud dakkal ma ko lu bon ci nord dakkal ma ko. Yoro. oui. naa def. ça va. loo wax waaw maa ngi xëy su seytaane yi bàyyee xëy dinaa xëy su seytaane yi bàyyee ma xëy. waaye di yëy si ngoom mel ni Ndeye Ndiaye muy mel ni kuy lekk dal cara mu jóg kacax Ndeye Ndiaye ni muy lekk si ngoom tax na ma bugg a bàyyi sax si ngoom kacax moo ak Fatima ñoo xayam man dama yëy si ngoom nank yi nank lay yëy si ngoom nank lay yëy si ngoom nank. mu tudd. man Yoro Zo quoi. ah Yoro Zo. waaw Yoro wax nga Zo dëgg. quoi Yoro laa tudd. ok mais. ok ci wax neexal. ok Yoro Zo da nga la doon basket dafa mel ni de. man. déedéet sama kii. sama. mais da ngay xaw a niróo LeBron James xaw ma nu mu demee noonu. kii la. mbokk kii la quoi. Abou Diallo quoi. Abou Diallo tey football. LeBron James. Abou Diallo football kat. te nekk Sadio Mané. wax nga dëgg. Sadio Mané sama copain la. déedéet kay. sama copain. xam naa de man nag man moom sama yaay moo ñaaw rek man moom sama yaay moo ñaaw nag ay kër gi dafa wéer Yoro. yaa ngi nekk fi maa ngi moom ba léegi ëmbuloo. moom tamit de yéex na loxo. yàlla de dogalu ko. du moom de yàlla la. dina ñëw xanaa du liggéey kii da nga koy xañ sa bopp. Allah. loolu baaxul de di xañ sa bopp sa jëkkër loolu baaxul bu ñëwee ñeewal bu ñëwul demal fekk kapo nga dal ci kawam loolu mooy tax nga umbu bu déedéet bi ngeen séyee fukki at mënuloo ba ngeen yàlla la rek umbal ko kon moom umbu déet moom mënuloo umbal ko kon moo gën ngeen di sëy noonu rek yéen a ngi yàq énergie góor bu ëmb foo ko mës a gis déet yow nanguloo ëmb kay ñu ko bari la dañuy wax loolu ñu wax ëmb ba léegi nanguloo ëmb ñii yenn ñi mun fen yi dañuy wax day naan film. yow ñaata fan nga nar a def film ngay naan film boobu ngay naan moo tax ba léegi moom ma jàppul ba léegi jàppuloo. pilule lan man maa la damay naan pilule. nee na da ngay naan film kay bàyyil film yi yow tam nag yaa ngi kii. Yoro man dinaa bëgg doom di naan pilule nag yow tamit bëgguloo. déedéet bàyyi li ngay wax nag. wala moom ma boog dafa kii moom ma aay na est-ce que. mani bàyyi li ngay téye sa bopp di ko kañ sa. Yoro fan laa téye sa bopp loolu jigéen bu baax du ko def. mais defuma loolu ak fayeeku sa jëkkër ci kaw lal doo jur lu baax doo jur lu barkeel te boo bëggee gaaw a jàpp tamit del njëkk sa jëkkër ci lal loolu mooy tax
nga jàppal waaye boo ko dul njëkk bu fekkee moo lay njëkk loolu secret la bu fekkee moo lay njëkk moo lay provoqué doo gaaw a jàpp mun na fanaan si yendu si mënuñoo wax ci leneen waaw nañu wax ci koor Kaaw woowal ma sa yaay appel vidéo ma calculer li nga fi am yëpp ma fay la ko nga dem. Mbaa sama yaay nekkul fii mbaa bàyyil tudd sama yaay mbaa sama yaay nekkul fii mbaa. sa yaay xanaa daa dem Kenya sa yaay mën na chaque événement parce que sa yaay dem Kenya jënd ay maylos. boo bàyyiwul sama yaay rek dinaa ñappal sama waan doomu xaj. he nga tal sama. Kaaw di nga rey sama xar bu doon ku jur doom gisuloo si moom valeur mun nga ko rechanger billaay man dama lay rechanger même ma rechanger la ak benn xar sax baax na xar bi ma yar ko fii yow nga dem yaa am foo jëm ñàkk a jom nga def. waaye ñàkkuma jom de ni dama koy donn rek su fekkee damaa ñàkk a jom rek de dama koo donn moom. donn lan kon bi nga kon ni dangaa donn kon bi. waaw parce que dégg naa ñu ne yow soo juddlu sa baay da nga jël si moom ay jikko koo yooyu su fekkee sa baay. léegi man damaa kon. ah damaa kon man. waxuma loolu de man waxuma dangaa koo. Samba damaa kon man. waxuma la dangaa koo. léegi lan moo tax nga ni dangaa donn sa kon bi kan moo nekk sa baay. exemple ko exemple tuuti ma mi exemple laa la jox. exemple lan. exemple comme soo dama dëkk ñu ne sa baay su fekkee fa kon soo juddloo di nga jël si moom ay jikko yooyu. waaw loolu moo nekk man damaa kon nekkuma nit damaa nekk xaddare laa wa. waxuma la loolu du yooyu. waaw ñëpp jugal fi jugal ñëpp sa baay nga xam man ngay wax damaa kon ma jur la depuis bi ma la juree tey nga gis damaa kon